Mbaye Ndiaye ministre de la culture et de la communication. Boy ça va. Mbaye va xane ko Mbaye ka toxo Mbaye Ndiaye Mbaye va. Mbaye to xa Mbagnick Ndiaye yo te ga Mbaye Ndiofa Mbagnick Ndiaye ni faxa Mbagnick ko ne ndef leng ka ma faxa Mbagnick ko ne faxa tay Mbagnick tan ne xoxo faxa na kene Mbagnick Marème Faye ni faxa tin ko Marème Faye to are ko ne Marème Faye xa Marème Faye to ne xaka Marème Faye to ni naka ni Mbagnick Ndiaye faxa ke Mbagnick ane ko ke Mbagnick Ndiaye faxa ne korongo Mbagnick Ndiaye faxa ne korongo Macky Sall Macky yo ya jara way ya jara Macky Sall maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur di muslu ci lamine journaliste yal nañ ci yàlla musal ñu bari dañuy fàtte ne man patron de presse la ndax rajo Ndefleng bale maa ko sampate maa ko moom waaye bu ma xamoon ne boo duggee ci presse sax xaj be lay matt sax mën na ne ca kër mataale la duma ko ci dugg tey ngeen xam ne nag yéen journaliste yi nag man ngeen amal affaire ndax xam ngeen ne ku yor culture ak communication bilaay di ngeen xam ne du mag yéen ni ngeen ma toroxalee rek jël wax ji rek yóbbu ko feneen rek ne ko fang jël wax ji rek te ko fang rek lii rek mooy wane ne yéenay suuxal nit yéenay suqali nit waaye waru leen maa suuxal ndax man ci presse bi laa bokk ndax rajo Ndefleng gee nga xam ne mu ngi ca aselem maa ko moom kon li journaliste yi wax ak ne ma ko waxee moo taxi ma woo benn journaliste français mu taxaw leeral addina bi balaa deru Sénégal di yàqu man day li ma wax mun naa ci dellu ndax ni ma ko waxee dama ne Marème Faye wax dëgg yàlla su ma gañee sama département wara sama koñ wara fi ma gañee moo ma jàppale ndax am na loo xam ne tey bu ko Marème indiwul woon foofu jigéen ñi soxla wuñ ko munuma leen wax lu ñu gëm ba jàppale ma votel ma moo taxi kese do ma ne Marème Faye de mu ma jàppale ba waa dëkk ba jàppale ma ba tey nag wax dëgg yàlla ma ne ministre kon moo ma jàppale ci li tax ñu fal ma waaye jàppale wu ma ci te la minam ne ma ki da nga koy fal ci nii war a fal ko ci ne le nit dafay am dëgg xayan lu dëkk séeréer yéen olof yi da ngeen di faral di wax ne wax balaa muy leer dafa war a xool fa wax ja jóge ñu leeral ko waaye bu dee ñun ci séeréer la dañ koy wax ne tig na taxum a faaxa ne fekk na caaxaan faax na fa katiku taxum ma ne ki ko faaxa maanaam wax jooy na te kenn dooru ko ñu ne ko lu tax nga jooy mu ne dañ ma wax fuñ ma warul waxe man nag kenn mënul yàq sama diggante Marème Faye Sall ak Macky Sall li ma wax dara nekk ci billaay wallaay taalaay dara nekk ci kenn di Sénégal bu amee yenn affaire yi France tax mu ngi mel ne rek ñu ne Sénégal tey bu amee indépendance ginnaaw yàlla France tax ñu ne ginnaaw France ku tax ñu ne De Gaulle ñu ne ginnaaw De Gaulle ku tax ñu ne kilifa yi wax ak moom waaye loolu dara nekk ci ñu jël ma rek ñabe ma rek mel ne man maa nekk actualité te am na lu leen ñor loo leen waroon wax te waxu leen ko taw baa ngi nii billaay boobu ba léegi waxu leen ci lu leen tere bind ci taw bi journaliste yi ngeen ma fang rek te may soog a toog ne ma fang ñaari poste yu neex culture ak sport ak communication gouvernement ngeen yàqal ma ko moo taxit maa ngi wax bépp politicien balaa ngay waxati nel an auzu billahi mina seytaani rajim yal nañu yàlla musal ci lamine journaliste buy dëpp wax ak buy xalaat wax bu ñaaw moo taxit ma ne man tey de damay delluwaat ndax du ma de ñàkk jom bi benn yoon du may sigi xool ñëpp ndax man séeréer laa maa ne Marème Faye Sall yal na ko fi yàlla yagal maa wax maa ci dëggaat ne yal na ko yàlla yagal fi ndax nit ki lay jàppale ba yàlla dimbali la ci li nga soxla ci sa dëkk bu dee bokkukaay la xale dëkk ba kenn soxatul ñëpp a ngi bokk ci machine yi bu dee forage la pënd na ko loolu kat jàppale la loolu lu ci ne nit ki day wax ngeen xool fa mu waxee waaye li moo tax mu fal ma ministre loolu taxul léegi nag comme que lee ngeen di wax ma wal leen ne sama ngañ Macky Sall moo gën kuñ fi fal Macky Sall la tax ñu fal la du fal keneen taxul kuñ fal la ku dul Macky moo tax ma fental ko way comme que yóbbu ngeen ma ci jabar ji ba pare yóbbu leen ma ci jëkkër ji moo tax ma ne Macky faaxa tig ne taaxum kaaga kaaxoo na deeka Macky yaa ko yore faaxa naam taga
xam ngeen ne bu soxoroon dax na ma ci guddi googu ndax wax ji ni ngeen ko réelee bu doon keneen dax na ma moo taxi ma sagal ko ci séeréer na ko Macky Sall faaxaatam ci ko ndigena an ma te fooxa faaxaama ab ndikip yal na ma yàlla musal seen lamini journaliste yi naro ngeen ma yàqal nii rek waaye seen lamini waaw yal na ñu yàlla defal jàmm maa ngi dem te ñu yal na ma yàlla musal ci yéen lu bon rek ngeen di wax xamu leen dara lu bon lu baax ngeen koy wax waaye invitation bu am ci culture du ma yónnee benn journaliste invitation bu yeboo ngeen ne ma mooy ministre Marème Faye sama ngañ nañ ko wax te de dama ne